agence nationale de la couverture maladie universelle buñ ko sosee en 2015 dañoo tëgg lu ñuy tuddee ay plan stratégique si kaw loolu nag ñu waroon teg mutuelle de santé bu nekk si ay gox yi donc bu ñu ko defee ñu yàlla dimbale ñu mettre en place juróom-benn téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent mutuelle de santé si Sénégal bi yëpp bu ñu defee loolu ñu bàyyi leen ñuy doxal après ñu seetlu ne lu si rëkk-rëkk bi tuuti waaye mutuelle de santé yi doon leen permettre ñu am ay cotisation yu bëri ñu mën a faj nit yi si diir bu yàgg donc ñu ne naam mutuelle de santé yi baax nañ trop mais il faut ñu dooleel leen léegi nan lañ leen di dooleelee dañuy xool mutuelle de santé yi ni ñu meloon noonu département bu nekk ñu def fa léegi benn mutuelle de santé départementale mutuelle de santé départementale boobu suñ ko tegee moom mooy jënd paj mi si poste de santé yi si centre de santé yi ak si hôpital bi donc mutuelle de santé boobu moom mooy signé tamit convention ak poste de santé ak centre de santé yi ak hôpital yi donc léegi dootuñu amati ay pàcc mutuelle de santé communautaire dañu am benn mutuelle de santé boo xam ne bu mag la bu nekk si département su ñëwee par exemple département de Malem Hodar benn mutuelle de santé rek lañ fay am su ñëwee département de Podor fu ñu amoon 25 mutuelles léegi benn mutuelle de santé rek la ñuy am léegi képp koo xam ne bokk nga si département bi rek mun nga faju si poste de santé si centre de santé si hôpital bu la neex bu nekk si gox boobu parce que day nekk mutuelle de santé départementale yi lëkkaloo na ak pajkat yi signé ay convention donc su ma koy naatal donc képp koo xam ne yaa ngi nekk si département bi mun nga faju si poste de santé centre de santé bu la neex